defal naa xam naa yàlla kay. déedéet ana yàlla. yàlla mu ngi ci kaw asamaan. mu ngi ci kaw asamaan. waaw. déedéet ay loolu yàlla du si ka léegi kon ana suuf lu fi nekk. mais jël la preuve. non suuf lu fi nekk suuf lu fi nekk. doomu aadama moo fi nekk. nekkul ci suuf mu ngi ci kaw di gis lépp di xam. léegi ci kaw la nekk nekkul si suuf yàlla ci kaw la ne newul si suuf léegi si suuf kon li nit ñi def si suuf nu ko yàlla xamee. waaye da ngay tey yow li nga wax ni amul preuve xam nga ñun bu ne laa yàlla mu Cheikh bu ne laa yàlla mu ci kaw mën na laa indil preuve. déglu ma. déedéet yow sëñ bi yow da ngay noppi man. bu ko topp garaaw. est-ce que da ngay fàttali da nga bëgg yéen ci débat bi. non non. Kéba dañ def ndànk Kéba déglu ma. bismillah. doomu aadama existé na wala existé wul. foog nga doomu aadama existé. non loolu kay li ma la ci wax leer na mooy doomu aadama existé wut. leerul léegi may ma nañ ñëw foofu après ma tontu la naa tontu ci yàlla ndax fu mu nekk fu mu nekk. doomu aadama existé na wala existé wul. non existé wut. ok man mii di wax ak yow yaa ngi may gis. maa ngi lay gis. ok am na fi ma toog. am nga. yaa may gis ak sama jëmm. waaw. ok am na fu ma nekk n'est-ce pas. waaw. fan laa nekk ci suuf wala ci kaw. xaw ma foo nekk de. non ci kaw asamaan wala ci suuf si laa nekk. non xaw ma foo ne. non man instant yaa may gis. maanaam fooy dund nga may laaj bu dee fooy dund ci kaw suuf ngay dund. xaw ma fi nga nekk is bi yaa ngi ci kaw étage wala déet. ok man existé na wala existé wu. non yow existé wu. la moo tax nga may gis. yow xam nga lu tax ma lay gis. man gis gi ma lay gis yàlla laay gis si yow melo yàlla laay gis si yow. ok léegi bàyyi ba yàlla ngay gis wala doomu aadama ngay gis ki ngay gis existé na wala existé wu. déedéet existé wul. bu fekkee ne gisuma ci moom yàlla. bu fekkee gisuma bu fekkee gisuma ci moom yàlla. may ma lii la la. non du bul ma wax may ma danga may ma yeggali doo wax ba pare doo may ma wax. non danga may ma wax sang bi. waaw ñëwaguma ci yàlla. lii nii lan la. lii ma la wax lan la. kaas existé na wala existé wul. existé wul de. naka ngay gisee loo xam ne existé wul. loolu yow laa koy laaj. bon laaj bi kay yow laa laaj yow yow laaj ba. non man xam nga lu tax ma wax la existé wul. sa waay xam nga lu tax ma wax la existé wul xam nga lu tax ma wax la existé wul xam nga man lu ma gëm. xaaral damaa gëm ne. dañ dem teewul non may ma yeggali déedéet bu ma dagg may ma wax rek. danga may wax danga maa laaj lu tax danga maa laaj lu tax. doo ma ko laaj. non mu si laa nekk déglu ma. si laa nekk déglu ma. Kéba naka ngay gisee loo xam ni existé wul man lii laa nekk. waa kay léegi déglu ma. waaw. maanaam kii nga gis fi leneen lu dul yàlla moo mënta nekk. saa wax nga lool de. ok loolu ngay gis léegi mën nga gis léegi nee nga man yàlla laa mën nga gis ok man bii nga gis man yàlla man existé na. non déedéet yow doo yàlla de yow doo yàlla de. non yow yaa wax loolu ci sa wax. non yow yaa amut maanaam yow yaa amut yàlla moo am yow amoo yow. yàlla moo am. waaw yow amoo. bàyyil Yunus bay ba. na ma bàyyi Yunus na ma bàyyi. léegi ñi ngay gis ñu entouré la foofu ñu wër la foofu. maanaam ñi ma wër. am na ñu la wër non fii moom wax dëgg yàlla man kenn maa fi nekk. ok léegi soo génnee ci mbedd bi di gis ay nit n'est-ce pas di gis ay nit ay doomu aadama. déedéet yàlla laay gis yàlla. yàlla ngay gis. léegi ñooñu ngay gis. dañuy dem toilette wala déet. ndax dañuy dem. dañuy dem toilette ginnaaw kër. déedéet. ñooñu dañuy dem ginnaaw kër. déedéet toilette amut ginnaaw kër amut. déedéet dara amut. loolu yooyu noonu yëpp dara amu ci. maa ngi coroxaan subhanallah yow say wax nga ba wér sa bopp yow kon doo dem toilette yow. déedéet. yow boo lekkoon cere Ahmed Lo day dem toilette. léegi doo waaw day dem toilette kay. xalaas. Baye Niass da doon dem toilette. bul toog sa baay da doon dem toilette. buy ba waaw sa papa yàgg naa buub. sa waay oh Kéba yaa ngi saaga di. gis nga Kéba yaa ngi commencé saaga di. Kéba commencé saaga. subhanallah. Kéba bàyyi liggéey saaga seen yoon demul. Kéba yow instant boo lekkoon cere ak mbuum da ngay bu après léegi bu dawee sa biir da ngay génne. ba tuuti la ma turu kenn Kéba man fi ma bëgg a ñëw yow mooy nit ndax nit yàlla la wala déet foofu laa bëgg a ñëw ak yow peut-être xam nga fi ma jëm moo tax après nga ne doon nit du dem ginnaaw kër ok commencé di saaga. dalil dara subhanallah. Kéba laa bëgg simple da nga ne nit yàlla la ok léegi man foofu laa bëgg a dëkkee ak yow naka la di dëkkee yàlla man foofu laa bëgg a ñëw ak yow ñu waxtaan si man ak yow nga ne man existé wu ma ok parce que yàlla ngay gis ma ne dama bëgg a laaj léegi dañu waxtaan ñu xool ba xam est-ce que man
mën naa nekk yàlla wala Yunus mën na nekk yàlla wala yow mën nga nekk yàlla ci loolu laa bëgg ñu waxtaan bàyyi léegi ñi ngay laal ñi ngay tudd ñooñu newuñu fii wax dëgg fa yàlla wala wax tool ñaan bàyyi Yunus bi ngay dagg Yunus waxoon na dara wax dëgg fa yàlla ba bàyyi waxtaan ak yow bisimilah ay ubbi sa micro man de nee na ma fi nee na góor jigéen laay nuru man mënoo ma wax lu ma sax de man Kéba ubbi sa micro ayo bismillah ok léegi Kéba waaw ñu jàngal dañ ko teg ci alxuraan ak sunna parce que alxuraan moo ñu mën a àtte yow sa wax kese mënu ma àtte mënu ma convaincre non man duma la wax non alquran déglu nangu naa li nga wax alquran rek mooy lay alquran mooy dalil waaw léegi ma laaj benn laaj waaw bismillah lu yàlla xaj bi lu mu doon dégguma xaj bi lan la non xaj amut bul wax xaj bi lu muy doon xaj amut xaj am na xaj am na ci yow mais pour man yàlla dafa tudd xaj yàlla li war a xaj am na yàlla daa tudd xaj dafa ne wa maa allamtum min al jawaarihi mukallibiina tuallimuuna mimmaa allamakumullah nee na xaj yi bu rëbb ngeen envoyé leen ñu dem rëbbi kon yàlla tudd na xaj am na kay ok waa léegi dama lay laaj waaw bismillah dama lay laaj xaj bi moom ndax yàlla la wala non xaj du yàlla xaj amut ba yàlla ba nga koy tëkkale yàlla xaj du yàlla xaj kay am na sa waaye bàyyi sa fontu gi xaj am na nag ñëpp xam non yow yaay fontu sëriñ bi yow yaay fontu yow waxu xale ngay wax sa waay da nga ne lépp yàlla la lépp yàlla dara amul lu dul yàlla ba xaj yàlla la wala li yàlla non defal ndànk non xaj du yàlla Kéba xaj xam nga ne xaj bi existé wul déedéet léegi yow man a yow bu ñu tasoon ma yor ñaari bulldog ma boolaa xaj yi may def léegi yow bu ma xaj bi rayee ku ma ray damay laaj rek bu ma la boolee xaj yi tey waxuma la si question de rey bu ma la boolee xaj yi tey pour ñu matt la boobaa ba xam di nga xam ba xam xaj yi existé nañu wala existé wuñu non boobaa du existé yàlla moo existé bu ma xaj yi rayee yàlla ma rey yàlla moo lay matt déedéet yow Yunus yàlla moo may matt kay Yunus yow boo doxoon ba oto mbëkk la ku la rey oto bi wala yàlla Yunus dama la ñaan Yunus tontu loolu tontu ma Yunus yow oto bu la mbëkkee yàlla moo lay rey wala oto bee la rey bu lépp débat Yunus dama la ñaan ngir yàlla bàyyi ma dama la ñaan non na tontu loolu non ñaar débat mënul nekk non kon bu ma laajaat kii xamul dara làmmiñ gu ñëw la am rek xamul dara na tontu laaj waale grand Kéba na tontu laaj bi nañ ñëw ci sa raisonnement lépp yàlla la nañ ñëw ci sa raisonnement non waxuma lépp yàlla la dara amul lu dul yàlla laa wax yàlla rek existé keneen existé yàlla rek existé dara existé wut léegi Moussa bu doon wax ak Firawna boobu lan la Moussa amut Firawna amut ñëw ci sa raisonnement lépp yàlla la nañ ñëw ci sa raisonnement non waxuma lépp yàlla la dara amul lu dul yàlla laa wax yàlla rek existé keneen existé yàlla rek existé dara existé wut léegi Moussa bu doon wax ak Firawna boobu lan la Moussa amut Firawna amut man yow yi ngay indi nii yow loolu sa problème kon Firawna yàlla la non Firawna amut Firawna am na kay yàlla wax ci alquran idhab ila Firawna innahu ta'a de Moussa demal ci Firawna yéen ñu di commenté naan kii daa doful de lii la ñaseen gëm lii pas-pasu ñaseen la wallahi doful wa rabbi kaaba doful de waa ji doful lii pas-pasu ñaseen la ñaseen yi lii lañ gëm léegi ñu dem ba si yàgg nga dem nit existé wul dara existé wul yàlla moo am ma ne la Moussa Firawna ba mu doon waxal ba xam yàlla la wala déet comme que dégg nga yow yàlla rek existé tontu ba ci lii ba pare après ñu dem yàlla wax na ni Firawna am na bu la Firawna am na de yàlla dafa ne izhab ila Firawna yàlla dafa ne Moussa demal ci diw comme ça veut dire que comme yàlla ku mu ne demal ci diw kooku du yàlla bu doon kooku diw la yàlla nga naan ñëwal ci man mais dafa ne demal ci Moussa demal ci Firawna léegi dama laaj Firawna moom it ba xam yàlla la wala déet su fekkee mu nga ma tontu bisimilah xam ubbi sa micro xam naa comprendre nañu ubbi micro quoi. Ahmed Lo dafa dof bëgg a wax ne ñeseen yi dañoo dof da ngay déglu bul dugg si débat boobu soo waxee Ahmed Lo dafa dof ma ne la Ahmed Lo dafa dof débat bi du dem. dafoo lii pas-pasu ñeseen la dafoo. waa léegi yow tamit sa ñàkk teggin yi pas-pasu seen pas-pas la seen ñàkk teggin ak seen ñàkk xorma. waaw maa ngi jégalu léegi ñëwal ci question bi Firawna yàlla la wala. non Firawna amut déglul ma wax la léegi danga may déglu yow tamit waa da ngay déglu. waa xaaral alxuraan nee na Firawna am na. man alxuraan laa lay wax waa danga may déglu. waa da ngay déglu sëriñ bi yow wax nga fukki minute ne da ngay déglu doo ma déglu yow.
non bëgguma nga jaxase débat yow da ngaa dëppoo ak man dañuy dellu ci alxuraan lii nga dëppoo. waaw laa ñëw ak yow waa déglu ma. Firawna amul fan la ñuy dellu alxuraan moo ne Firawna am na izhab ila Firawna innahu taxa. dama ne Firawna dafa mbew. waaw da nga may déglu. léegi Firawna am na wala amul. Firawna amut. alxuraan wax na am na wala amul. waaw da nga may déglu yow. man nga maa déglu. cheikh bi kii gëmul alxuraan. ñaata yàlla moo am. benn yàlla. benn yàlla. waaw. léegi nooy firee inna naanu nazalna zikra. ok léegi bàyyi ma di la preuve li wane alxuraan benn yàlla moom ku ko dégg nañu def. non firil ma ay inna nahnu nazalna zikra. waaw ñun ñoo wàccee alxuraan. ñun ñoo wàccee alxuraan ñun baatu ñun loolu jamoo la wala. loolu ci arab respect la boo dee ñun loolu respect la. mbokk yi wallahi alazim Kéba lu mu wax ni jaseer yi lii lañ gëm wallahi lii lañ gëm. waa ibaadu yi xaste lañ gëm mbokk yi ibaadu yi xaste lañ gëm saaga lañ gëm waxuñ fi dara. yow xanaa li ngay wax ko du dëgg. yow xanaa li ngay wax du dëgg yow. cheikh bi kii lay dagga sante kii dagga sante lay def. waaw yow sëriñ bi may ma nga naan dagg sante. waaw Kéba maa ngi lay. kii dagga sante lay def kii di dagga sante rek sànq ba léegi. waaw maa ngi lay bàyyi. waaye gars yi gis nga yéen a dëggal seen bopp quoi ba soo gisee ba ngay posé question yi ba dama bëgg yéen ngeen am ay firnde yu leer di lii pasu jaseer la lii laa bëggoon ngeen xam ko dama bëggoon ngeen am seeni firnde bu leer daj it. moom li muy firndeel nii man dégg naa si vidéo Baye Niass di wax loolu. parce que man ba ma koy wax gis naa ñu ma doon saaga daal waxoo dëgg. si audio. ba may wax lii am na ñu doon saaga ci commentaire yi daan jaseer yi waxuñu lii gis nga boobu dafa dugg wax la même chose yi ma doon wax te jaseer la. te gis ngeen beneen bokkam jaseer bu ko doon bindal da ngaa dese dëgër fit waaye waxal li yàlla la benn waaye bu ngi fii ci suuf ci commentaire comme lii la gëm de volewul suusul doful bu ngi ànd xelam de lii lañ gëm dañoo gëm ni lépp yàlla la. Baye Niass nee na anal xaq Baye Niass wax na ko nee na moom mooy dëgg moom mooy yàlla wax na ko. xaaral waxoon na ba ñu dugg fi daf ay profil yu bàyyi fekk ay kii lañ bëgg a dugal ay porno quoi des fois noonu lañ lay naxee quoi. teg mindeef yi maanaam mindeef dafa amut maanaam mindeef moo amul mindeef du lu existé du lu am. yàlla rek moo am. mindeef amul. déedéet existé wooyo. non man existé. yàlla fooy bàyyi wax bu mu ne xalaqakum wallaahu xalaqakum yàlla moo leen bind. waaw. summa razaqakum. non man dama koy jëlee si kullu shay'in xaalikun illa wajahu maanaam. xaaral da nga ne mindeef amul. non waxuma mindeef kese dara amul lu dul yàlla. da nga ne mindeef amul yàlla rek am. yàlla rek am. moom lay defal yàlla wax ba mu ne xalaqakum wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla moo leen bind. non yàlla waxuma ne yàlla bindul ñu de. yàlla moo ñu bind yàlla moo bind lépp lu am. bindeef amul. non waxuma non maanaam li ma bëgg a wax mooy ne. maanaam doomu aadama su amoon du dee maanaam bu fekkoon ne yow ku existé nga yàlla rek mooy existé ndax kullu shay'in xaalikun illaa wajhahu su fekkoon ne yow existé nga doo dee yàlla rek moo existé bu ma. mu ne. moo tax yàlla du dee parce que moom mooy ku existé. waaw moom laa wax man existé gi ma ñàkk existé moo tax may dee mais yàlla existé gi mu existé moo tax moom du dee. déedéet doomu aadama dafa existé mais existé am nekkul luy sax dàq. déedéet loolu lu du sax dàkk loolu du existé. waaw déglu yàlla saxal ci alquran ni doomu aadama dafa existé. déedéet fu mu ko saxal. uhbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. yaa bani aadama yàlla yu muy wax ci yaa bani aadama ci alquran ñaata la mu ne wàcc leen ci suuf. yaa dama durriyatu aadama njabootu aadama ñu wàcc ci suuf. yàlla ne fiihaa huwa allazii yuhyiikum summa yumiitukum. summa ilayhi turja'uun. summa ilayhi turja'uun moo leen sàkk bind leen ngeen dund après mu rey leen. waaw kuy dund existé wu. non yàlla rek mooy existé sëriñ bi dara existé wu lu dul yàlla. kii pas-pas wahdatul wujud la. yàlla waxul bàyyi ka ma yàlla waxul boppam de. waaye dafa ne wallaahu allazii yuhyiikum summa yumiitukum. moo leen dundal ku dund existé wul. waaw. ku dund existé na wala existé wul. kan lu existé la. yàlla moo ne wallazii yuhyiikum moo leen dundal. waaw. yàlla mu ne Adama ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wàcc la ci kaw suuf. léegi Adama booy wàcc ci kaw suuf dafa existé wala existé wul.
non non Adama existé wut Adama bu existé woon du dee. mais existé bu mu existé moo tax mu dee mais existé woon na yow foo jógee. déedéet existé yàlla moo ko def. yow foo soxla yàlla existé woo. lu dul dafal nag benn par benn nañ ñëw ci. non sëñ bi yow da ngay def nànk maanaam da ngay déglu maanaam soo waxee ma wax man booy wax dama lay déglu. déglu ba li ngay wax ak li may wax da nga koy jaxase. non non man doomu aadama existé na wala existé wul. non non dama ne yàlla dama ne doomu aadama existé wut yàlla moo existé. doomu aadama existé wul. déedéet. waaw léegi da nga koy indi dalil lool. léegi indi ma dalil. asalaamaaleykum wa rahmatulah yaa Seydi neen def. lay ziar. maa ngi leen di doon di ziar macha allah ñaari samedi mi ngi nii maa ngi topp seen émission bi. yàlla def na man bu dul doon li may doon topp seen émission bi sax dama leen nawoon loolu macha allah ndax kuréel yi ngeen bokk dama ci bëri ay soppe te dañu yàgg di jëflante te lépp ñu ngi ko teg ci alxuraan ak sunna donc lépp lu ngeen di woote rek jàpp leen ni taalibe Baay ci loolu lañ nekk loolu mooy benn bi naam leen li mooy Seydi Alpha dama doon laaj rek ndax yow jël nga temps jàng téere Baay Ñas yi Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu bindee ruhul hadab ba téere yi mu mujj bind loolu rek laa doon laaj ndax jël nga temps nga jàng loolu bonne relation la gis naa sànq yaa ngi wane ay vidéo yaa ngi indi ay waxam ba pare yaa ngi koy askanale loo xam ni man déggewuma ko noonu te yàlla xam na ni yàgg naa ci faydu bi macha allah njëkkee naa ci yéen dëgg la jàngee naa fa lu bëri jëlee naa fa lu bëri te ba tey maa ngi takkook loolu bi ma ñëwee ci Mawlana Cheikh Ibrahim ba tey tamit rëccuwuma li ma fi nekkee ndax du lenn amul lenn loo xam ni maa ngi koy jëflante ak samay sang muy samay sëriñ ñu ànd ci tarixa bi lu dul alxuraan ak sunna amul lenn lu ñuy jëflante lu dul alxuraan ak sunna. wirdu salaatul faatiha sunna la. naam. wirdu salaatul faatiha sunna bu wér la. benn peru salaatul faatiha tolloog nga wàcce alxuraan 6000 fois loolu sunna la. jàppee ma ko noonu de li mu tollool ak li mu dul tollool man xool ma loolu dama gis ne rek salaatul faatiha julli ci yonent bi la. man na mu julli ci yonent bi damay julli ci yonent bi. Baay Ñas téeram bii di al tabiyin mais al bayaan wa tabiyin moom loolu la dëgëral. nee na benn al bayaan wa tabiyin waaw. waaw kay dama xam nga sànq maa ngi lay wax ni. jublu ma ci nam lu muy peese ak lan la peese wu. yow da nga ne lépp. non loolu sunna la maanaam julli ci yonent bi moom sunna la. déedéet yàlla mën a inna allaha malaykatahu yusalluna ala nabi ngëneel liñ ci def est-ce que loolu sunna la. waaw man taxaw ma ci ngëneel yi xam nga fan laa taxaw ci julli ci yonent bi la rek. mais yàlla ñoo jàngal ñu koy julli ci moom. julli boobu la jàngal allahumma salli ala muhammadin fatih lima allahumma salli ala sayyidina wa sallim mi ngi fi allahumma salli ala sayyidina al fatih lima ulika loolu foo ko jëlee ban sunna la. al fatih lima ulika julli ci yonent bi rek xam nga tagg yonent bi mën nga ràbb yow mën nga ràbb nooy taggee yonent bi alayhi salaatu wa salaam. déet yàlla moom saatul Ibrahima lañu digal ñu ko laajee def ñu ne ngeen jàng saatul Ibrahima bu ne lépp nekk tarix bi sunna la loolu sunna ne benn peru salaatul faatiha bu wir day tolloog nga wàccee kaamil 6000 fois day tolloog bépp sabal bu ñu sabal yàlla. waaw yow noo def day tolloog wali yàlla bu jaamu yàlla sabal loolu sunna. waaw dama doon laaj rek noo def ak non léegi ak ñetti yoon. non ñëwal ci thème bi bu ñu génn foofu ñëwal ci thème bi. bismillah. léegi ana sa dalil. maa fi muskila. ana sa dalil ci ni. Saalum fayal sa micro. yow ñu posé la question mënoo ko tontu ñoo fi di reetaan. léegi ñëwal sa dalil ci ni ñaseen yi wax bu ñuy wax ni lépp yàlla la dañuy gis yàlla. léegi may ma mu continuer. ñëwal la non da nga demoon bàyyi ko mu àggali après. non may ma mu continuer Lamine Barham may ma mu continuer. dégg nga demoon bàyyi ko àggali après nga ñëwaat. naam àggali balaa nga ñu réeral quoi. naam bismillah donc yow da nga fa mel ni da nga taxaw ci loolu ba tey da nga taxaw ci nii. xam nga sànq fi dugg di la wax ni. xam nga dafa am ci yoon wi ñoo xam ni sont des initiés loolu la ñuy wax ki nga xam ni dafa jël askaaru tarbiya ñu initié ko ci
mu gën a jege borom maanaam ci moom su may wax ak yow bañ na wax loo xam ne xëy na mën na heurter wala mën na yàq waxtaan bi. damay koddaayee waxtaan bi. donc xam naa ni garaaw ndax yow xaalim nga nangul naa ne xaalim nga ak lu mën a xew. nangul naa la borom man amul problème bu heurter de grand heurter boo waxal lu la neex amul problème boobu de. waaw man du ma sa grand fu mu toll nii moom yaay sama sang yaay sama sëriñ ndax ku la raw ci diine ku la raw ci kii ku la raw ci diine ku la raw ci xadis kooku moom mooy sa sang. donc keroog da ngeen di waxtaan ngeen tudd benn téere Mawlana Cheikh Ibrahim. ndeysaan la hawla wala quwwata illa billah. Kaashif al-Albaas. ci déedéet bokkut ak Kaashif ci bi muy wax ci julli. mee ko man dama guddi yow mi yaa tax tey xam nga samedi passé dama dal ci live bi. d'habitude man ay live bu politique laay dugg rek di participer su xam ne mooy contribution mais minute bu jotee damay arrêté. live yi minute passé depuis un certain temps pourtant je suis là. donc di ma ree parce que maa ngi xaw a fàtte. loolu tamit du ci dara nit moomul xelam takkuma lépp ne dama koy mokkal dama ciy taxaw. boobu ak léegi ñu ngi waxtaan te jàpp naa ne xëy na li ñu waxtaan war na mën a indi tawfeex. man lii sama li ma ci jàngatee ci boobu ba léegi mooy lu ñuy wax ni wuute borom xam-xam yi loolu maanaam yiw la ci def mën na ci jógee donc wuute bi ngeen di wuute gaa ñi tamit dafa mel ni da ngeen dugg ci kër gi rek ngeen xool waaw. maanaam dama jàpp ni wax ju kii la rek wax ju du ma fi teg di la firi xadis. ndax wuute boobu amul yiw amul benn wuute boobu yiw. xam nga bisimilah salaamaaleykum. discuter. Lamine nee ko waaleykum salaam sëñ bi dama may rek man léegi ma daaneel damay dem dama fi yàgg nag ñaari samedi mi ngi nii. ñaari samedi mi ngi nii maa ngi ci mbir yi donc bëggoon naa leen déglu. maa ngi déglu nag avec. comme ça live bi passé mooy Baye Niass li wax ne ku ko gis dugg àjjana loolu nga bëgg a wax si wax boobu. bul sosal Baye Niass. wax boobu de. man kay sosal ma Baye Niass. wax boobu de wax boobu moom sa wax la. Lamine waaw dëgg la loolu dégg naa la ngeen koy wax samedi dernier. non sëñ bi doo bàyyi rek ma defante ak moom maanaam moo jëflante ak moom ci ni ma nammee parce que man dafa am loo xam ne yow da ngay daw may ma wax ak sama xel. Lamine yaa mujjee ñëw man yaa mujjee ñëw. Lamine ñun dañu yar ci ëdëb bu fekkee ten dama fekk kuréel boo xam ñi ngi wax ci sama sëriñ wala ñi ngi wax ci kuréel gi ma bokk bëgg naa laayante biir ak ñoom ba ñu déggante. amu fi loolu amu fi nañu wax dëgg yi mu leer nañ. waaw dëgg yi. Seydou Lamine. soo waxee dañ lay wàcce. Seydou Lamine bàyyi ko mu yeggali. bu doon li nga namm kese la ñëw wax samay wax mu jàppee ma dof loolu moom mënoon naa ko loolu mënoon naa ñëw fii léegi di nga wax yoo xam ne su ma fi jógee moom dof la may jàppee tam man yi tamit xam nga daanaka du ma ko jàppee ku comme maanaa te kenn yaree wuñ noonu waaw yar bi ñu yar maanaam dañuy jox suñu bépp mbokk jullit cër bi ngeen am ci yàlla dañ leen koy nangul cër bi ngeen am ci alxuraan karim dañ leen koy nangul cër bi ngeen xam ci mokkal xadis dañ leen koy nangul dama la ndaw loolu parce que dama gis itte bi ngi ciy def ak itte bi ngay def ci firi xadis yi ak kitaabul xadis yi ni ngi koy indee saa su ne ak delluwaay yi vous êtes très structuré loolu laa gën a naw ci li ngeen def mooy da ngeen di indi xam-xam de manière structurée ñu ngi leen xam-xam de manière désordonnée ñëw leen rek ne comme sama gars yi ñuy def rek ñëw rek ne ay xaarifi billaahi la dañuy ñëw wax lii wax laa wax la déedéet loolu dafa fu ñu ko war a waxee booy wax da ngay wax koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk naan waay yéen mun ngeen waxtaan seen waxtaanu biir waxtaan vidéo yi génn fan yi yëpp ngeen koy jot ci internet ay jamono daan na fi nekk de mais kenn daaw ci jotee noonu tey jii bu ñu xoolee Mawlana Cheikh Ibrahim ñi nga xam ne ñi ngi jaar ci loxoom yëpp alxuraan rek la ñuy wax ak sunna boo demee ci àdduna bi dina waaj doon waxee sànq boo wëree kaw ni gi yëpp boo ñëwaatee fépp foo mënti dem fépp fu ñuy jàng alxuraan di fa jàng xadis di nga fekk taalib baay di nga fekk koo xam ne ñu ngi naan delluwaayam Mawlana Cheikh Ibrahim la donc bokk na ci sëriñ yi nga xam ni ci tarixa bi fii li ñuy wax mi ngi fi tege muy ay cassette muy ay vidéo li ñu bind ci ay téere mi ngi fi tege seen jëflanteeg nit ñi tamit mi ngi fi te sànq maa ngi la dégg ngay wax ci raabite bi nga ne raabite bi dañ ko fa jëlee
si dañu fa jëlee waaye si. xanaa xamoo ni oustaz Ibrahim Mahmoud Diop al Marja moom moo ko fa utu woon. waa léegi donc xista yi ngay indi tamit mën nañ ko discuter. résistance xaaral yaa may commencé teg xel nag résistance ñëwal ci thème bi. bàyyil ay fële. waa léegi résistance xawma résistance. léegi kàddu yu rafet na dal na am na solo. Saalum déglu ma Cheikh bi may ma Saalum soo waxaatee da ngay wàcc. waaw bu leen neexee nga wàccee ma dama. soo bu ñu fontoo boo waxaat da ngay wàcc. résistance ñëwal ci thème bi. yow fii mënoo fee fexe ba lay fa sa sëriñ mënoo fexe loolu yow. ñëwal ci gis yàlla bi résistance dalil gis yàlla preuve yi gis yàlla lépp yàlla la. gis yàlla. ak lépp yàlla la ana preuve yi. xam yàlla de maanaam xam yàlla de xam naa ko waaye gis yàlla moom mën lu ñu mën nangu la mais du lu ñuy wax daal xam yàlla loolu la ñuy wax le plus souvent. xanaa gis yàlla xanaa baaxul gis yàlla xanaa baaxul. déedéet xam nga gis ko ñàkk ko gis nga xam ko gëm ko te di ko jaamu bu sell moom mu ëpp solo nga nangul ko ci mboolem mi meloom yi loolu la. yow léegi saxal nga gis bi saxal nga ni mën na yàlla dañ koy gis. dañ koy gis. saxal nga mënuma saxal loolu de. te yàlla xam na ni. xam bi nga gën a di xam bi nga gën a kii quoi. waaw dama lay wax rek ki ma jàngal te yar ma. ñu lay jaajëfal résistance bu baax. ok keneen nee na xamaa du gis. salaamaaleykum. am na ñaar ñi na xam. waa Seydi Alpha. min fadlika Saalu business Lamine mel Saalu business. Saalu business sa dañ. waaw min fadlika ma ne. bu fi théorie ah. d'accord non théorie yu ma dama ne. ok. dama seetlu saa boo leen di def live. am na ñenn ñoo xam ne yéen xam ngeen leen ñu xam leen. lu tax doo leen nangu di leen yégal seen live yi. nañ ñëw yëg ñëw. non du loolu parce que ñoom sax bu ñu defee demande. ñan la. non bari nañ ñoom damay dégg ñu koy kaas ba sonn de jàpp ma sax seen tur parce que TikTok rek laa leen xamee ne ñuy. wallaahi di ñëw may ma tuuti dama may may boo paree déglu da ngaa dugg fenn déglu yow da ngay wax rek déglu. mais yow loo fi def. da ngay déglu ñu wax la xoolal ñun instant yi débat lañu nekk da ngay déglu ñooñu mën nañu leen limal seen i tur xoolal ñett ñi Abdou Khadir Nourou Laye ak Tan Mbombe ñooñu tey dañuy ñëw takfir ay nit ñu leen di laaj seen sëriñ ñu taxaw carrément publiquement di saaga ndey di takfir non man na dafa non loolu ànduma ci ay saaga ànduma ci musuma ko gis mais ñoom lu ma dégg ñuy wax ñoom Abdou Khadir nee na saa bu ngeen di débat yow xamoo seen tur yow ñeme nga yàlla de non déglu rek moom waa déglu waa Saloum xaaral bàyyi ñu tur yooyu man dama du sa débat ak ñooñu man su may débat ay Cheikh Cissé yooyu xam nga du mu tudd Cheikh Cissé ñooñu laa salaamaaleykum xoolal salaamaaleykum wala Amad Cissé man ñooñu laa salaamaaleykum ñooñu laa soxla débat mais bojo yi maa leen di nuyu leen ziar bojo yi nga xam ne si xamuñ sax la mooy tabax yéen da ngeen neex léegi ñëwal ci débat la mooy seen problème yéen la mooy seen problème yàlla dañ koy gis waaw yàlla dañ koy gis waaw mais nit du gis yàlla mooy gis yàlla si boppam yéen ñii nag mënu leen gis yàlla parce que gëmu leen gis yàlla te da ngeen war a fexe ngeen war a màgg bàyyi seen yére yi gàtt yi ngeen di Lamine ana preuve bi ne ngay gis yàlla alxuraan ak sunna tamit ñàkk nga fay la comme jigéen ngay dàgga sant nii rek yow Baye Niass moo leen mën ñi ngeen yaakaar mën seen baay yéen Lamine ana sa preuve ci gis yàlla da ngay di gis yàlla yéen ñaseen yi da ngeen may bàyyi ma wax bàyyi leen sama micro bi ngeen di coupé non da ngay bàyyi yëfu góor yéen yëfu jeeg ay xasante yéen ñi ay liir ngeen ci xam-xam ay liir ngeen ci xam-xam waaw ok léegi Lamine une dernière fois ana sa preuve ci gis yàlla ci da ngeen di gis yàlla yéen ñi du ngeen mën a xam gis yàlla ndax bokk leen suñu ko war a xam balaa ngay dem Cheikh balaa ngay wàcce ngir yàlla xaaj xam ngeen ko na ñëw toog fii ñu laaj ko ci ay question lu mu wax ci lu mu sos yëpp ak kaw lañ yaakaar si ñaseen bi mu ñëw toog fii wallahi la yéen ñaseen yi duñ leen indil kenn parce que yéen jaru leen indil kenn parce que nangu leen màgg yéen a ngi sax seen yére yu gàtt yi naru leen màgg ay bébé ngeen ci xam-xam yéen Baye Niass moo mën képp ku ngeen yaakaar booba ngeen xam loolu te Baye Niass ñu nag moom ba àdduna bi tukki mënu leen ci dara da ngeen di sonn rek dee bàyyi ñu moom Lamine ana preuve gis yàlla
da ngeen di gis dee rek bàyyi ñoo ñoom moom yéen lu ngeen mënta wax mënu leen théorie seen livre yi dafa Lamine ana seen preuve ci da ngeen di gis yàlla seen livre yi nii dafa tuuti si fay mbirab bàyyees bi te ma wax la yàlla dañ koy gis ak bëti bopp ngeen gën a xal ko Lamine ana seen preuve Lamine ana seen preuve ci da ngeen di gis yàlla yéen da ngeen sonal seen bopp li gàcc yow li gàcc la Lamine ñi lay laaj nga naan ngeen sonal seen bopp Lamine ana sa preuve ci da ngeen di gis yàlla man duma sànq Cheikh bi day liir nga ñëw fii nii te yow mënoo indi sax benn preuve man duma débat wallahi ordinateur bi moo fayoon moo ko doon kii moo doon waaw dafa ndànk mais tey bu la neexee sax da ngay liir parce que téere yi mu ngi nii man damay ubbi sama téere di liir déglu man duma ñëw di wax ak yéen ay preuve parce que Lamine ana sa koo xam ne mérito na ko xam wala bëgg na ko xam Lamine ana sa preuve ci da ngay gis yàlla si ñaseen dañuy gis yàlla ak lépp yàlla la déglu ma bul coupé sama micro bàyyi ma wax preuve laa laaj bul ko déglu rek yow kay déglu ñu waxtaan rek déglu ñu waxtaan rek ñu dem Lamine yow Café Touba mooy daw sa deret wala non bàyyi ko daanaka bàyyi ko bu ko bay génn yow yéen ñi amu leen teggin barke Cheikh Ibrahima Lamine ana sa preuve ci yéen ñaseen da ngeen di gis yàlla yéen problème mooy bëggu leen gëm gis yàlla yàlla ku gëmoon du ko gis bokkoo si ñu ko war a gis Lamine ana sa preuve ci yéen da ngeen di gis yàlla yéen ñaseen ak lépp yàlla yàlla dañ koy gis ana preuve yàlla dañ koy gis ana preuve rën ak bëti bopp nag laa la wax bëti bopp ana preuve bi ci alxuraan ak sunna ma doole si loolu yow xamoo alxuraan lan mooy alxuraan Lamine ana preuve ci da ngeen di gis yàlla alxuraan ak sunna yow mii xamoo alxuraan amoo xam-xam Lamine ana sa preuve ci alxuraan ak sunna da ngeen di gis yàlla yéen da ngeen xalku rek man dama bëggoon dugg seen li bi wax leen dëgg rek da xalku Lamine amul preuve subhanallah yow moom YouTube nga jëm yow bàyyi ko rek Lamine tey nga dee de Lamine an sa preuve muy wax ay wax yu kenn xamul yaa ko preuve rek amuñu preuve neen kenn mu ko layal ngir yàlla ku mën a layal si ñoom na leen yéegal mais ñëw fi di wax ay tudd ay ñett ñoo nga xam ne si ni tey ñooñu ñaata la leen kepp fii nii ñaata yoon man naa débat fii ay Abdou Khadir ko xamul taba koo xam ne yow taba sax xamoo ay koo xam ne fii dafay takk fi nit carrément publiquement ban taba nga yor di njabar mu naan boo ci wax njabar fii la ñu koy laaj Cheikh muy bëgg a kare 4 heures de temps 4 heures de temps 1000 personnes ma ne ko defal ndànk rek soxna si tey lii la lay indil paanu ndox 4 heures de temps 1000 personnes di déglu boobu léegi mënu la indi preuve lu dul wiiri jaari saaga tuuma kese salaamaaleykum aha bismillah ñu ngi leen di ziar di leen nuyu aha dala ziar lay fay dala ziar ci déglu waxtaan bi am na solo waaye donc ci ndaw rek sa kii bi dafa am écho sa doo réglé sa connexion bi allo soxna si may ko médecin yi mën nga ñëw parce que kii dafa am problème médecin bismillah médecin médecin ubbi sa micro médecin est-ce que amul appel dafa am appel de ok soxna si mën nga ñëw ban preuve ngeen laajte man di ban preuve ngeen di laajte kaw nekkoo fi woon non dama retard ok gis yàlla ña seen dañuy wax dañuy gis yàlla loolu noo ko jàngate yàlla moom est-ce que mën nañ koo gis déedéet yàlla kenn mënu ko gis ñun de vraiment ñun duñ gis yàlla waaw ña seen ne nee na dañ koy gis ñoom waaw ñoom ñoo koy gis ñoom ña seen yi
ah ñoom nee nañ dañ koy gis. loolu fan lañ ko teg. loolu nag mooy suñu problème loolu moo ñu loolu la ñuy laaj boobu ba léegi ay preuve. loolu yëpp. non seytaane moo leen nax feeñu leen ñaan yàlla. wax dëgg yàlla loolu mosuñu ko dégg franchement la première fois sax. loolu lañ soxla preuve nag jëluñu preuve boobu ba léegi ñu am preuve pendant. ñoom kay nan ñëw def ay leeral rek xam na mën na am tamit dinañ wax lu leer. jaar nañ fa de kenn waxagul lu leer rek. déedéet lu leer de ku gàtt fan doo ko fekkee. doo ko fekkee de yàlla laa wala ñeenti waxtu daal am nañ ko fi waaye gisaguñ. nañ ñëw def ay leeral rek ba xam ñoom dañoo mës a gis yàlla wala. comme baax na xam naa dégg nañ la incha allah. incha allah wala. jërëjëf am na solo. merci beaucoup. wuyu leen soxla si nag wuyu leen ko. dafa jaaxle. xam naa da koy doog a dégg dafa jaaxle de. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. bisimilah. waaw maa ngi ziar. d'accord dama nekkoon si TikTok bi doon défilé après par hasard si laa gisee seen live. donc très rapidement rek avant may ñëw dinaa ñëw si point bi ngeen laaj mooy gis yàlla bi n'est-ce pas. yéen may dégg. voilà donc très rapidement avant dama bëgg laa si benn historique bu ndaw mooy kuy Baye Niass ñëpp xam nañ ne taalibe Cheikh la c'est que tey ñëpp xam nañ ne Baye Niass mooy marab bi nga xamante ne moo fi ëpp mbooloo ëpp fi ay taalibe à travers le monde donc rien qu'au Nigeria rek c'est à peu près 75 millions de disciples dafa am je dis bien. Sur plus de 75 millions de disciples la femme. Donc à travers le monde, c'est à peu près 200 millions de disciples. Mais est-ce que doo rectifier tuuti wax bi nga wax à travers le monde est-ce que doo wax Afrique est-ce que doo wax Afrique. Non dama ne Nigeria. Rien qu'au Nigeria rek dernier recensement bu ñu defoon en 2016 60 millions la woon. bi mujjee def c'est plus de 75 millions. non yow monde nga wax monde. mais Mr Fall bu ñu defee recensement Nigéria dinañ gis ne Iblis moo fa ëpp taalibe Baye Niass téeméeri yoon. bon maa ngi wax bu leen ma dagg ëpp taalibe Baye Niass. léegi bàyyi leen ma wax soxna maa xadi xoolal man ay man fi boo leen ma bëggul soo bàyyi wax man damay sa documentaire ma insulté non c'est que da nga ñëw ba ñu présenté Baye Niass. Mister Fall xoolal soo bëggee wàcc mën nga wàcc de kenn teewu laa wàcc. mën nga wàcc dama dëgg ay Nigérien d'accord Nigérien boo bëggee dëgg tey instant bi mën naa ko s'il te plaît instant bi ñu toll nii tey Nigéria ahlu sunna yi ñu ëpp fuuf que taalibe Baye. mën naa ko s'il te plaît. ok léegi man benn correction la donc balaa ngay def benn correction bul ne monde la à travers monde bi ne à travers Nigéria Ghana Soudan yooyu. non à travers le monde maa ngi ñëw à travers le monde. dama ne. même bu génnee Afrique sax Iblis moo ko ëpp taalibe donc bul focus ci ay nombre de taalibe loolu amul solo. yéen loolu fierté la waroon doon ci yéen est-ce que lu muy woote parce que wér la loolu mooy problème loolu mooy débat bi. bàyyi ma ñëw waaw li may ñëw si loolu dama ne xam nga koo xamante ne Sénégal à peu près 18 millions de personnes la disciple moom bi mu am Nigéria rek rien qu'au Nigéria rek c'est plus de 75 millions à travers le monde c'est à peu près 200 millions je dis bien à travers le monde Nigéria mooy 75 millions dernier recensement bi à travers le monde 200 millions donc cette personne là je pense que nit ñi léegi maa ngi ñëw si leen xam nga yàlla dafa wax yàlla dafa wax leen gis nga kooku noonu rek kooku am na kon pas-pasam avéré na parce que je pense que Mr Fall yow da ngay déglu dikk wax ba pare su waxee ba pare je pense que Baye Mr Fall ñun dañoo def ay borom xel lañ dañoo culture léegi bàyyi ma terminer bu ñëw dañu gëmloo di Baye Niass daa am 200 millions taalibe à travers le monde ñun duñu ay dof quoi léegi xam na laa def leen seen recherche waxaaral jaruñu def recherche c'est palpable jaruñu réfléchir quoi ñun dañoo am thème xam nga thème bi lan la waaw maa ngi ñëw si thème bi waxaaral yéen ñaseen yi wax da ngeen di gis yàlla lépp yàlla la ana preuve am ci alxuraan sunna léegi yàlla xam nga dafa ne alxalqu kullu mazaahirullah ça veut dire que taxawaayu waxaatal dama ne alxalqu kullu mazaahirullah
loolu du waxu yàlla de. nee na yàlla moo wax loolu. taxawaay bépp taxawaay boo gis taxawaay yàlla la amee. déedéet loolu yow da nga ne yàlla moo wax loolu. dama ne déglu ma bépp taxawaay boo gis taxawaay yàlla la amee. loolu fan la ko léegi yàlla kon ça veut dire que être vivant boo gis dama ne être vivant boo gis wala objet boo gis yaa ngi comprendre représentation wu yàlla la am. ok de la divinité absolue. ok film bi am ñu ci problème. mais da nga ne yàlla moo ko wax fan la ko yàlla waxee fan la nekk. léegi bàyyil ma kon ne bu leen ma dagg. non balaa ngay continuer boo nee yàlla nee na non boo nee yàlla nee na dañuy wax fan la ko fan la nekk. waa léegi démentir leen ma nee nañ léegi loolu yàlla wax ko léegi de démentir leen ma nee leen loolu yàlla wax ko. non bul ne ñun bul ne ñun. yow non démentir leen ma kon boo mën démentir kon nangu leen affirmation boobu. non xaaral da nga ne yàlla nee na. fan la yàlla wax non da ngeen di démentir wala da ngeen di da ngeen nangu sama affirmation. ñun li nga wax nekkul ci alxuraan nekkul ci lu yàlla wax gisuñu ko ok kon dafa war a leer ni loolu du waxu yàlla. loolu yéen a ko démentir. non du ñun du waxu yàlla demal loolu waxu yàlla wax ko. waxu yàlla nii rek bëgg a dem nii dafa yomb de. beneen chose dama ne loolu yàllaa ko wax loolu mënoo leen ko démentir. fan la ko yàlla wax. fan la ko yàlla wax. ñëw ma fii di leen indil ay jàngeen. da ngeen di alxalqu kullaha mazahirullah xaw ma. wala xool li ngay jaxase yow li ma wax ak li nga wax. parce que du alxuraan li nga wax. non yow li nga wax gi yi nga wax mooy jaxase. nga wax alxalqu kullaha. léegi xam nga man sariya laa la wax laalu ma sa xaqiqa parce que alxalqu la leen ko. alxalqu kullaha mazahirullah loolu la wax. waa xaaral mista dama ne non waxuma loolu yi ay détails moo leen mista waaw waxal da nga ne alxalqu kulluhu mazahirullah loolu nga wax dana yàllaa ko wax dëggal sa bopp loolu nga wax sànq mën nañoo passer à l'essentiel te kulluha sama kenn wax alxalqu ne kulluha waaw kulluhu la mën nañoo passer à l'essentiel non li nga wax l'essence li nga wax ni yaa ko tudd dafa am solo léegi dañoo bëgg gis nga da nga ne yàllaa wax dañoo bëgg yéen fa la ko yàlla waxee dama ne waaw pour ngeen dégg waaw mais je vais terminer sur ça il y a une chose mooy yéen charia ngeen défendre dama leen koy nangul ñun charia bi dañ koy défendre ba dem si xaqiqa nit kuy waxee xaqiqa ak charia duñ mos a jubooloo sëñ Babacar wax na ko dafa am leen loo xam ne nit ki si li nga naan rek lan mooy charia ak lan mooy xaqiqa définir ko bon si misaal c'est daal sama kuti wutaal xaw ma ba xam gëm ngeen ko loolu man je m'en fous mais ñun gëm nañ ko ñun tijaan yi c'est daal sama futi wutaal nee na buñ doon misaal moom bokkul ci lu ñu war a gëm lu ñu war a gëm juróom benn ponk iman la bokk ci dama ne loolu yéen mu ngeen ko layoog yàlla après mais dama wax leen une chose mooy misaal la lay jox déglu ko rek dafa ne buñ doon jël benn doomu mango wala leen di ko ji wala doomu gerte nga jël doom bi ji ko ci suuf loolu mooy charia parce que mooy fondement bi doom bi bu màggee ba nekk garab ba jur ay doom loolu mooy charia te loolu mën leen ko génne yow exemple jox ma définition ci diine non nee ma lii mooy xaqiqa lii mooy charia da nga joxe exemple définition bi joxe woo ko jox ma définition charia xam nga yow da nga bëgg ma dugg ci hors sujet te du ma hors sujet parce que man li may indi ci gis yàlla bi ngay wax yow yaa indi sa xaqiqa ak charia waa léegi sa xaqiqa ak charia waa léegi yaa indi sa xaqiqa ak sa doo déglul léegi définition lan mooy xaqiqa ak lan mooy charia ci diine gis nga buru woon ci Cheikh Omar Foutiyou Tall yéen doo leen mus a xam diine islam déedéet Cheikh Omar Foutiyou moom kan moo ko xamal diine l'islam Afrique noire moo ko fi indi waaw ok bàyyi loolu léegi bàyyi Cheikh Omar yaa ngi comprendre donc non boo leen dugg si domaine damay fekk si domaine bi waaw ok bàyyi Cheikh Omar léegi man dama ne la man manqué wu ma respect Cheikh Omar yéen jóg dafa ne gëm naa ko wala déet ma ne lu ñu war a gëm Cheikh Omar bokk ci lu ñu war a déglu ma lu ñu war a gëm 6 piliers islam la jullit war a gëm 6 piliers islam mooy gëm yàlla gëm yonente bi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bisu penc gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naq bi jullit lii la war a gëm Cheikh Omar bokk ci ok léegi dama la laaj ma ne la yow da nga njëkk a ñëw indi sa benn wax ne yàllaa ko wax après nga daw nangu indi verset bi kii nga daw nga res ok loolu du waxu yàlla léegi nee nga nag xaqiqa ak charia ñun dañoo tënku ci charia xamuñu xaqiqa léegi définiral ma ci diine l'islam lan mooy xaqiqa ak charia pour ñu comprendre définir ñu wax ju ko d'accord dama lay wax ren rek nit
bu wax xaqiqa wala muy dund xaqiqa mënul tëb charia. Ce sont des choses indissociables tu comprends donc base fondamentale mooy charia ça veut dire que topp farata bi ñu yàlla digal ak sunna yonent bi loolu mooy charia léegi ñun à notre niveau loolu boo ko toppee dafa am nag xaqiqa mooy la réalité divine tu comprends mën nga dund si le milieu divin ça veut dire que nga xam yàlla lu mu santaane si alxuraan xam sunna yonent bi yow yaa ngi si milieu divin maintenant la réalité divine mooy nga xam dëgg-dëgg yàlla loolu day dellu sax si gis yàlla boobu léegi nag la réalité divine milieu boobu noonu c'est pas en fait dafa am ay stade xam nga tey mën nga juddu nekk insaan comprendre nga benn stade la nga war a màgg am benn gëmwaay léegi nag yow natt sa iman nga dugg war a nekk muumin dem ba si yàgg nekk muuminuna xaqan muuminuna xaqan boobu noonu mooy ki yàlla garanti àjjana parce que kooku bu tawoo si yoon di def santaane yàlla di soo xoolee commentaire ak sans discours kooku ok léegi ngir yàlla cher man bu mu wax ngeen may déstabiliser kooku noonu tey gis nga tey xamoo leen ko seen niveau ngeen waxee te fi ngeen naan léegi gis yàlla bi foog sawaay li ngay wax ni ñoo la gën a am foofu xaqiqa non non bàyyi ko théorie rek léegi li ngay wax ni xaqiqa sharia maa la si jiitu gën la ko xam gën la ko xam loolu ci nëbb xam loolu ci bëgg a wax maa la ko gën a xam téeméer junni man yow mi doon xaqiqa sharia xamoo sax yow mënoo doo sax toog di ko débat déglu ma yow mii di ko woote mënoo sax définir xaqiqa sharia sàngu léegi maa lay laaj xaqiqa ak sharia mooy la mënoo ko sax définir léegi yow la may xaar ak sharia waxuma léegi yow la may xaar ak sharia xaqiqa sharia ci tasawuf ak xaqiqa sharia ci ahli sunna deux choses différentes ñaari bokkuñu ok wax nga ba ne yow ci sa raisonnement da nga ne gis yàlla bi mënoo ko layal ci sharia mais ci xaqiqa la n'est-ce pas loolu nga bëgg a wax waaw wala déet mën nañ ko définir si ñaar yëpp non da nga ne yow gis yàlla bi fa lay dugg da nga définir sharia ba pare ne xaqiqa gis yàlla bi ci xaqiqa lay dugg mënoo ko définir ci sharia ça veut dire amuloo ko texte alquran ak sunna mais xaqiqa la loo xam ni mbóot la loo xam ni yàlla moom da am ñenn ñoo xam ne da leen koy xamal dañu tuddee aarif billah ak ñuy àgg ñooñu la ko yàlla di xamal ñun ñi ngeen jàppee am yi ngeen ne ñun loolu suñu dëgëre dimension àggul foofu waaw mais wamaa yentu xaa nit xawaa in xoo ilaa wax yu yuuxa donc tey xam-xam dëgg léegi man mii di la expliqué lii loolu man mii di la expliqué lii ci xaqiqa sharia nga ne sama dimension mënu fa àgg dama ne xam-xam dëgg waa xar yàlla bind ko si texte yi déglu ma Baay Ñas nee na xam-xam dëgg mooy si dënd góor yàlla yi loolu waxu Baay Ñas la du waxu yàlla du waxu yàlla de waxu Baay Ñas mooy waxu yàlla parce que waxu Baay Ñas mooy waxu yàlla waxul loolu yàlla xam-xam lu ñu téere alquran xam-xam la yonent bi xam-xam yi mu yàgg a wax lu ñu bind la yàlla dafa ne am na yoo xamante ne yàlla moom moo ko wax loo moo ko wax yu donc tey wama yanti fo anit xawa in xu ilaa wax yu yuuxa loolu yonent bi su ko waxee waxu ko par moom si langam mais c'est à travers sa langue que Dieu a parlé ok léegi gis yàlla wax yu yooyu noonu non bàyyi ma jëne wax yu yooyu noonu boo demee si yenn wël yu yàlla yi wala nga dem si yenn yonent yi ñoom yooyu noonu la ñuy waxee xam-xam yooyu la ñuy waxee te doo ñëw ne ko noonu texte bii nga koy delloo wala alxuraan te nekkul ci alxuraan comme Baay Ñas loolu lay la loolu comme Baay Ñas léegi mën na am xaqiqa boo xam ne yonent bi amu ko quoi Baay Ñas waaw yonent bi mooy maître am par excellence dafa wax ne Baay Ñas waxam mooy waxu yàlla xam nga loolu Baay Ñas non xaaral bien sûr waxam mooy waxu yàlla parce que waxu yonent bi la non Yunus bu leen mu dévier Baay Ñas bu da xam xaqiqa boo xam ni yonent bi xamu ko en fait yéen ñaar ngeen confondre ñaari source ngeen confondre parce que on parle de connaissance on parle de source tontu ma Baay Ñas est-ce que mën na xam am xaqiqa boo xam ne yonent bi xamu ko man lii laa laaj waaw si loolu lay ñëw moo tax ma ne xam-xam ñaari source la xam nga source principale dafa am source principale dafa am source principale am source principale bi ñun xam nañ ne mooy yonent bi yaa ngi comprendre et ki ñëw naa ne source principale bi kooku di séddale mooy bàyyi si faydu bu muy séddalee cëru laa ilaaha illallaah di xamal nit ñi yàlla kooku mooy doon source principale amul différence léegi Baay Ñas mooy source principale léegi
bien sûr bien sûr bien sûr. yàlla nekkatul source principale yonente bi nekkatul source principale dafa am source principale am. ok léegi définiral principal léegi définiral ñaari ngir di différence. source principale. source principale mooy l'essence même mooy l'origine de toute chose. la quintessence de toute chose. maintenant source principale bi mooy là où la connaissance ou la chose qu'on tire de la source principale. ça veut dire que source principale day tirer l'essence ci source principale te essence bi ñëpp xam nañ ne mooy yàlla. léegi ñaar yi kan moo ci yàlla ak kan moo ci bàyyi. non source principale. ci yàlla lañ koy delloo. ci yàlla lañ koy ak kan. parce que moom mooy joxe. ok principal bi. mooy Baye Niass si thème bii ñuy waxee en fait parce que. léegi ci contexte bi laa koy indi ci contexte bi laa koy indi non non. ñooñu c'est indissociable en fait xam nga ñooñu ce sont des entités. non attends source bu njëkk bi da nga ne. dama la expliquer yàlla la doo xaaral. source bu njëkk bi yàlla. principal bi nga ne. yonent bi damay ñëw yàlla yonent bi. yaa ngi comprendre Cheikh ay entité lañu. non daf doo xaaral entité yoo xamante ne non sa ñaari source yi non sa ñaari source yi benn bi da nga ko jox yàlla. beneen bi principal bi nga jox ko Baye Niass yonente bi fan lay dugg. yonente bi. mënoo ko génne si yàlla n'est-ce pas. subhanallah. mënoo ko génne si yàlla parce que yàlla moo jël leeram sàkk yonente bi. ban suuf loolu ana preuve bi loolu. wa innahu shahadallahu nashatana abana bi nuuri yu nuuri nabil alami. loolu waxu kan la. non loolu en fait xam nga loo wax. am ngeen xam-xam. Alaaji Maalik cinquième bayitu xilaas zahab. jeex na loolu Alaaji Maalik du waxu yàlla du waxu yonente. non yow en fait xam nga. yow nga ne yàlla xam-xam du ma ci leeru yàlla dafa na. man damay jéem a wàcc niveau bi. xaaral da nga ne yonente bi ci leeru yàlla. niveau bi daa kawe ko ne saa yi. ban niveau ban wàccee niveau dafay wax dara. yow déjà sa source yi nga indi bu doo ko leeral. déjà source yi nga indi bu doo ko leeral toj. man de foo fekk ñuy jaay philosophe ñoom français yi ñu wax def français rek. léegi dama de yow nga day yonente bi salaam bi ñu ko sàkkee ci leeru yàlla ana preuve bi ci alxuraan indi woo ko ana preuve ci sunna indi woo ko nga indi benn wax bi sax xamoo ko wax bi sax baytu sax xamoo ko wax boo kii boole Alaaji Maalik boo ko wax ok bayit boobu du ma sax a yam ci wax nga ba xam Alaaji Maalik dama la koy tojal bayit bi soo bëggee ma tojal la ko wala dañ dellu ci gis yàlla bi comme que yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn nga ko ñaari suuf yëpp comme que léegi jël nga bàyyi mais yéen yonente bi xamoo leen ko yéen yonente bi xamoo leen parce que yonente bi ay étape la waaw ok Muhammad dafa am waa bàyyi loolu waa garaaw Muhammad ibn Abdallah dafa am gis yàlla bi damay ñëw rek si yonente bi ngeen jàpp ne xam ngeen tax xamoo leen ko ci gis yàlla lañ nekk donc ci gis yàlla lañ nekk da nga ne yonente bi da nga ne gis yàlla génn si parce que yonente bi la génn si yonente bi génn si gis yàlla est-ce que xam nga ne kii du ñeseen est-ce que xam nga dañoo war a dem non dañoo war a jàll góor dañoo war a jàll léegi gis yàlla bi ñëwal gis yàlla da nga ne la xaqiqa la xaqiqa la charia la nu mu nekkee charia gis yàlla bi dama ne gis yàlla bi xaqiqa la charia la waa charia parce que yàlla indil preuve ci charia bi xam nga yàlla représentation am lépp loo fi gis ci kaw suuf représentation yàlla taxawee waxuma loolu de parce que yàlla moo tax moom dañuy gis yàlla boo toppee preuve bi ci charia fekk yéen xam nga am na yow nga laaj benn question dafay gën a dugal boppam day gën a franchement xam ngeen li may wax léegi mu jot de te kii mi ngi dama ne gis yàlla bi charia bi anamu gis yàlla bi wax ma ko charia preuve bi charia ak alquran sunna mooy charia soo paree ngeen di ma preuve bi ci xaqiqa ana preuve bi charia d'abord dama ne lépp loo gis lu n'est-ce pas yàlla moo tax mu am waaw yàlla moo tax mu am ok de deux bu dundee wala mu dee yàlla moo tax waaw kon kooku am na taxawaay yàlla non gis yàlla lañu wax waaw ba foo lay ñëw am loolu yàlla moo tax amul taxawaay yàlla moo tax lii dund ak lii dee ça n'a rien à voir ak gis ko yàlla kon kooku am na yàlla mën na la am na taxawaay yàlla bu amee taxawaay yàlla kon ça veut dire kon yow loolu gis bi nekkul si gis ay bët loolu ngeen war a xam nekkul ne toog naa xulli naa samay bët gis naa du gisu bët ok kon loolu lay soxla woon moom nee na du gisu bët ok jaajëf ñu lay jaajëf man daal man ba gars yi niñ ma ne tourné dañuy tourné wàññeeku daa amul fenn Mr Fall dafa bëri ay lënd Mr Fall wax ni Omar kii boo ko xoolee ba xool Tijaan Tiwaawan bi la non li la boo xoolee ba xool Tijaan Tiwaawan bi la non dama bëggoon day bëggoo jëm ñeseen
non dama bëggoon contradiction yi di gën a feeñ parce que ñëpp ñu dañ naan gis contradiction mi ngi feeñ kii day wax li kii wax la ñee naan gis yàlla moom ñëw na la moom confirmé ni du gis bët yi laa soxla quoi contradiction mais Moustapha wax ni Omar Fouti moo dugal diine l'islam Sénégal loolu ñàkk xam histoire la islam Sénégal dugg na Sénégal presque 700 ans avant Omar Fouti du juddu Omar Fouti 1776 la juddu islam dugg na Sénégal depuis 1020 donc loolu noonu njuumte la Omar Fouti daa judd fekk ay waajuram nekk ay jullit mu judd ci diine l'islam fa la fekk l'islam kon bul wax ne moom moo fa indi l'islam beneen bi mooy wax ni Baye Niass am na 200 millions talibé Nigéria loolu bul ci basé wu parce que loolu sax ay foowee xelu nit ñi la ko na am sax 200 milliards mais bu fekkente ne pas-pas bi muy woo talibé yi pas-pas la bu wuuteeg pas-pas yonent bi dañuy toog fii leeral ko donc mbir mi du ay quantité mbir bi qualité la qualité bi Baye Niass di woote ban qualité la loolu moo jara wax bëri talibé rek Iblis moo ko ëpp talibé macha allah macha allah ok Tima bismillah Tima yaa ngi si biir Tima tafaddali ñu ngi dégg naam Sow Barham yes salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu man def ñu leen di ziar su mënoon gaaw incha allah tafaddal bismillah waxal lu ngeen di laaj nga ne gis yàlla ak dëgg lépp yàlla la moo koy layal waaw yàlla moo wax si alquran huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim dafa bari nag firi ko loolu yow jàng nga xam nga lu muy firi yàlla neen huwa al awalu lu njëkk li moom la lu mujj li moom la lu feeñ li moom la lu nëbb li moom la wa huwa bi kulli shay'in alim lan moo ciy firi gis yàlla waaw yàlla mooy zahiru wa al zahiru lépp lu feeñ moom la est-ce que lépp lu feeñ ñëpp koy gis lépp lu feeñ est-ce que ñëpp koy gis lu feeñ yow lu feeñ si kam doo ko gis est-ce que mais yow ñaata yoon nga fakkasalu ci xeer te xeer bi day feeñ waaye wuyu ma nit di nga gis dara fakkasalu si daanu léegi tontu sama question est-ce que lépp lu feeñ ñëpp koy gis ñëpp koy gis moo tax yow gisoo ko déedéet am na luy feeñ moo tax nga koy gis yow xam ne yow ko di ko weddi am na lu feeñ am ñu ko gis boo amoon leeru xol yonente bi gis nga ko waaw wuyu ma rek yonente bi feeñ na gis nga ko yonente bi yow yàlla nga laaj yàlla laay wax yow ba pare ñu soog a jàll danga ne comme que yàlla mooy huwa zahiru rek mooy lu feeñ comme lépp yàlla la ma ne ndax est-ce que lépp luy feeñ rek ñëpp a koy gis waaye léegi wuyu ma yow firil ma aaya bi ok aaya bi xam kan moo ko firi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah tafaddal xadiisu muslim dafa ne allahumma anta al awwalu yaay laysa qablaka shay'un mu firee ko fa laysa qablaka shay'un dara lu la jiitu wa anta al axiru laysa ba'daka shay'un wa anta al zahiru laysa fawqaka shay'un fa laysa shay'aka shay'un fawqaka shay'un yaay zahiru amul dara loo féete kaw waaw kaw zahir lu muy firi zahir ngay firi daal ko loolu ngay defal leer zahir lu muy firi mooy kawe xam nga luy zahir amul lu dara feeñ mooy zahir dafa ne amul dara lu la gën a kawe waaw loolu lan moo fi lan moo fi weddi ne feeñoo
bu firiwul feeñ du wax danaan amul dara lu la gën a fës mais dafa ne amul dara lu la gën a kawe moom moo ko firil boppam waaw lu muy wane comme loolu lu muy wane mooy lu muy firi mooy a zahiru mooy lu kawe anta zahiru yow yaa gën a kawe amul dara loo féete kaw déedéet a zahiru firiwul kawe waaw léegi lan moo tax mu ne fa lay sa fooqa bu doon lan moo tax mu koy firiwaat kon bu dee zahiru mooy kawe lan moo tax muy indiwaat beneen kawe zahiru firiwul kawe non dafal nànk léegi commencé affaire bi léegi affaire fu mu njëkkee antal awwal yaa ko jiitu mu firi ko fa lay sa xablaka amul lu la jiitu waaw noonu la ko firi mu ne wa antal aaxiru yow yaay ko mujj waaw amul luy ñëw sa ginnaaw waaw te ci jiitu bi la mu ne wa antal zaahiru waaw nga ne fale si faw amul lu la gën a feeñ rek amul lu la gën a kawe fale si faw ko chef mooy amul lu la gën a feeñ kon bu fekkee ni ko sëñ bi kan moo firee foo ko feeñ ci arab waaye sëñ bi wuy mu da ngay déglu ma wax danga maa kii ngay laaj preuve si alxuraan indil naa alxuraan ngay def naan déglu naa la de ginaaw maa gën a xadis ginaaw maa gën a alxuraan déglu naa la de sëñ bi da ngeen noppi bu fekkee da ngaa laaj dama lay wax xamoo da ngeen noppi ma wax déglu ma rek bu fekkee xamoo yow xamoo di laa yiir xamoo da ngeen noppi ma wax ci zahir laay wax yow noppi doo déglu ma yaa wax ne antal awwal naka la yonent sallallahu alayhi firee zahiru di feeñ ba pare mu ne dara gënu la kawe bu doon zahiru feeñ lay firi ci yonent bi daraan dara gënu la fës loolu lay wax sëriñ bi xanaa du yaa wax léegi and boo ko buggee xam da ngay dellu si commencement wax bi nga ne antal awwalu fa laysa qablaka shay du yaa ko wax la jiitu waaw loolu méngoo na ñaari méngoo na voilà yow yaa mujj waaw yow yaa mujj fa laysa ba'daka shay amul lu nekk sa ginnaaw ñaari waaw méngoo na waaw wa anta zahiru fa laysa fawqa amul lu nekk si kaw amul kaw feeñ yow yàlla yow yaa gën a feeñ lépp lu feeñ yaa ko gën a feeñ loolu dañ ko weddi déedéet waxul yaa ko gën a feeñ de yaa gën a kawe la wax comme ni waaw nangul daal yow yaay ku kawe anta zahiru fa laysa fawqa shay'un dëgg la loolu lay firi déedéet waa léegi gën a kaw yow loo firee zahiru mooy feeñ zahiru firiwul feeñ waa léegi ba pare nga ne yonente bi nee na yow yaay ku feeñ waa léegi wuyu ma zahiru firiwul feeñ wax est-ce que nose na comme Zahara arab day wax Zahara Khalil ibn Ahmad al-Farahindi nee na Zahara day fi yow bul tudd fii Khalil waxal waxu yàlla yow yaa waxoon fi am na ku mu tudd waxu Alaaji Malik nga ne ko déedéet waxuñu ko yow bul tudd benn Ahmadil Farid bul tudd fii kenn yàlla la ñuy wax mu firile ko ci bu ree amul yooy ree fii mënoo waxu yàlla bii mënoo ko weddi ok léegi Zahara al fasad fil bari wal bahr waaw fan la façade bi fan la nekk ci kaw wala ci suuf yàlla kay wax na ko fil barri wal bahri kay jeex na waaw comme ci kaw la fil barri wal bahri kay jeex na yàlla kay liggéey yàlla moo ko firi daaral fasaad bu nekk fat bu ne fil barri wal bahri waxuñ loolu waaw comme lu nekk ci kaw la yow dana laaj yow léegi dama la bu jaaw wax gis nga boo duggee foofu da ngay duggaat beneen débat man bëgguma ci dugg beneen fii rek ay bii rek laa bëgg taxaw xam nga xadis yow yaa ko àggali maa la bàyyi nga àggali xadis maa la bàyyi nga waxal ko sa bopp ok bilaa xadis boo fi wax yow déglu rek dama laaj bilaa aleyk utiliser sa xel xadis bi antal awwal yow yaa waa léegi waa xaaral ba wax utiliser sa xel waaw rek comme que aay bi aay alquran bi yow nangu woo ko tey yow yaa ko gën a xam yéen nii ngeen di mel bu ñu leen indilee aay alquran ngeen ne nee nii piri di patata waa léegi waa léegi dama dellu ci yonente bi dama dellu ci yonente bi defal ndànk ñun xuloo waa léegi daa ànd ak yow daa ànd ak yow wommat la ba nga egg balaa mu la dugal sa bopp yow yaa dugal sa bopp bu womatoon bu waxoon antal awwalu du ma ko wax fa laysa qablaka shay'un bu mu kii womatuma yow loolu lan lay firi man naa ko njëkk xam xadis bi léegi ñaareel waa léegi wuyu ma dama lay laaj ba naan dama lay laaj yow instant bi xadis bi li muy wax xamoo ko yow toppal fële yow mi yow yaa xamul dara dangay noppi wuyu ma amul looy ree bu fii mënoo fi ree dara loo fi indi mënoo fi indi waa na wuyu waa léegi dama lay laaj dama lay laaj waa léegi dama lay laaj la yi bari na waaye fii nii fii lii rek lii balaa ñoo jàll feneen nga fii na mokk ba pare non damay julli ji léegi ñu taxaw yow bu doon keneen ñëw na fii di wax ni ngeen di ngeen di téye kii bi di yuuxu wala nit ku ñëw ngeen xam ne kii amul xam-xamu zahir ngeen koy kii nii di weddi waaw wuy ma dama lay laaj benn affaire rek dama lay laaj benn affaire
waaw yow dama lay laaj yow lan moo la yiir si yàlla lan moo ma lan moo la yiir lan moo la tax a nekk maaju ba gisoo yàlla lan moo tax gis yàlla yow mooy xijaab yàlla nee na xijaabuhu nuur déedéet xijaabuhu nuur loolu la yow moo fee yàlla nee na xam ndax mënoo gis yàlla yàlla nee na law kashafa subhaanahu wajhihi la axraqat nee na bu fekkente ni moom yàlla fu muri woon kanamam képp ku koy jéem a gis da ngay lakk waaw loolu ko gis waaw moo tax na nga war ko jéem a gis nga fa la ko yàlla waxee waa ji bu ubbi ay téere de wala Yunus yaa ubbi téere yi man yoruma benn téere maa ngi si néeg bi leen ay fooy yu daan man yoruma téere man yoruma benn téere man téere mooy alxuraan la xool alxuraan laa yore de man moom laay teg di moom laa doon ubbi déedéet non kii moo wax ne man maa ngi waajaa ngi ubbi téere comme gars yi ñu leen di jaajëfal maa ngi yemale maa yore téere alxuraan yàlla na leen yàlla may leelu alxuraan ngeen xam alxuraan bakara ba naasi yàlla lay jàngale gis ngeen gars yàlla lay jàngale amuñu preuve soo noppil amoo benn preuve bi mooy 3e édition si Niassène bi 3 yëpp 4 heures temps live la preuve amul ba léegi waaw ñu dinañu dugg théorie rarararara théorie fii dugg fee waaw dem Dakar jëm Thiès wiiri Touba Louga dem ba Fouta dellu siwaat dem Linguère ñëwaat Dakar dara waaw comme mu ngi noonu lii ñu def dafa am jubluwaay di ngeen ci xam dara après parce que après vidéo yi day des lépp day des day gën a wane ni lu bëri nit ñi gëm tey di ko gëmloo nit ñi amuñu ci preuve amuñu ci tegtal du ci alxuraan du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam samedi bii di ñëw dinañ ñëw ci Mbacke Sakho spécial Mbacke Sakho ak quraan yi yoon yi incha allah parce que mbokk yu bëri ñu ngi laaj ñu def ci ay leeral naam Yunus Mahadi ci am soxna Mahadi bismillah tafaddal man macha allah Cheikh bi yal na yàlla fay leen yàlla barkeel xam-xam bi darsi bi am na solo suñu réew lii lañu soxla lii lañu yittewoo kuy toog di ñu leeralal diine bi ndax kat yàlla dafa wax ne wa maa xalaqtul jinn wal ins illa li ya'budun nit ak jinne binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma donc vu que yàlla daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko dafa doon waajib ci ñun ñu xam naka lañ ko war a jaamoo kon toog di leeral loolu di leeral pas-pas yi amul lu ko gën Sénégal loolu lañ soxla yàlla na yàlla fay leen di dénk mbokk yi di dénk sama bopp mooy suñu temps nañu xool bu baax ci lan lañ koy passé yowmal xiyaam am na 4 questions yoo xamante ne kenn du échappé ci question yooyu yàlla dinañu laajte sa dund ci lan nga ko passé sa jëf ko passé sa alal nan nga ko amee bi nga ko amee ci lan nga ko dugal donc dañu fexe question yooyu noonu yowmal xiyaam bi bañ a am gàcce dañu passé suñu temps ci lu neex yàlla suñu temps suñuy seconde suñuy cër suñuy minute nañ ko passé ci lu neex yàlla dañ bañ topp foo àdduna cakaay ba fàtte suñu borom ba fàtte bàmmeel ba fàtte dee ba fàtte yowmal xiyaam donc yowmal xiyaam nañ ko waajal comme ni ñuy waajalee màggal Touba nañu waajal yowmal xiyaam comme ni ñuy waajalee tabaski xam nga Sénégal tabaski ak màggal Touba dañoo jaral lu ne dañ koy waajal comme si yowmal xiyaam la ñuy waajal te bés bu mag bi nag mooy yowmal xiyaam bés boobu moo jar a waajal bés boobu rek mooy bés bi jar a waajal te bés boobu li ci jiitu mooy fii ci àdduna xamal naka nga war a jaamoo sa borom ndax yàlla nee na képp ku ko bokkaale ba faatu ci loolu safara ngay sax abadan xam ngeen lan mooy éternité. safara éternel màggal Tuuba nag benn dëkk rek benn puxus la nekk nag bu jël exemple jëlal xaj. mais Yunus gis nga Sénégalais yi nu ñuy waajalee màggal Tuuba lu ne la leen di jaral. bàyyi tooñ dina jàpp bàyyi tooñ dina jàpp ma bàyyi la nga eggal incha allah. tooñ baaxul yàlla bëggul tooñ de. màggal Tuuba kay si benn puxus la nekk puxus Sénégal. non yaa ngi tooñ de loolu baaxul quoi bàyyi def loolu fayaale ñi nga xam ne ñoo ci taxaw ñëpp moo xam ñi tapoté la moo xam ñi nekk fii leeral ñi ñëpp yomb na yàlla yal na yàlla fay ñëpp yal na yàlla fay ñëpp yomb na tooñ quoi des sanitaires des fois yàlla doole leen di jégalu bu baax a baax wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam yàlla yàlla fay sàmm leen yéen ñi fi nekk barakallahu fiikum ngay dem julli ji man mii sax instant yi léegi julli salaamaaleykum mbokk yàlla na yàlla fay leen barakallahu fiikum salaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na yàlla fay la ak ñi fi nekkoon